بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى: مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. mbokki ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di fas yéene ñëw indi suñu commentaire ci vidéo bi waaye si def waaye si nag alquran moo ñu jàngal nañu ñi nga xam ne dañoo jeexaloon téere ya ci jamono yonentu yàlla Muusa, léppi tawraat ñu jàng ko, bépp xeeti xam-xam ñu jàng ko, waaye nag liñ jàng dégguñu ko, ñi mel ni ay mbaam yu ñu sëf téere. waa ji nag boo ko déggee muy wax nga xam ne xam-xamam bënnul. mu yokk ci tamit doon mbaam boo xam ne dañ koo sëf ay téere. waxam ji boo ko déggee rek nga xam ni waxu safiih la, ku dese mooy wax. li mu njëkk a juumee ba tijaaniyatu sosoo ba tey amul benn tijaan bu mës a taxaw ne yàlla moo wax ci alquran ne day leen jullee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci salaatul fatihi li ma ughliq. musta am. kon loolu fen la wum fenal tijaan yépp. ñaareel bi, amul benn tijaan bu mës a taxaw ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne bu ngeen di julli ci man jullee leen ci man ci salaatul fatihi li ma ughliq. loolu tamit fen la wum fenal tijaan yi. su ko gisee ci benn ci téere tijaan yi na ko indi. dinañ wax nag li xew lan la. salaatul fatihi li ma ughliq lépp a ngi ci alquran. salaatul fatihi li ma ughliq baat yi yëpp dinga ko fekk ci salaatu boo xam ne Seydina Imam Ali karamallahu wajha moo ko sos. kon foofu dinañ ci dellu mën a xamle ni ñi nga xam ne tey dañuy jël ay kàddu jullit di ko interpréter num leen neexee ci seen bànneexu bakkan, interprétation bu ñaaw boobu ñu ci am moo leen dul sauver ci fen. maanaam mooy tax ñuy dugg ci ay fen. ànd ak ni nag li ñuy fenal Cheikh Tidiane yépp munuñ ko prouver ci benn ci ay téere yoo xam ne téere tariqa Tidiane la. dara nag waralu ko lu dul mbañeel ak kiñaan ak bon ak yées ak jikko ju bon goo xam ne moo nekk ci ñoom. te nit ki su noppee jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy màndu, jub, bëgg lu baax, day jikkoy iblis.
muy rëy kiñaan dàqul sax ba dem di fen ku dem nag ba rusoo fen di nga sóobu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tere jullit bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxoon na ni yaa maasara man aaman bi lisaani walam yu'min qalba laa tu'zuuna almuslimin wala tattabi'u awratihim yéen ñi nga xam ne seen ngëm gi ci seen làmmiñ dong la yem comme ñoom ñii seen ngëm yàlla gi seen alquran ak sunna gi yëpp ci làmmiñ bi la yem walam yu'min qalbu ki nga xam ne xolam gëmagut mooy ñoom ngëm yeggut ci seen xol ci seen làmmiñ la yem mu ne bu leen lor jullitu yàlla yi te bu leen di topp di gëstu seeni awra maanaam di leen jéem a ayibal kon xadis bi soo ko déggee liñ ci mën a jàngee mooy ndekete jullit danga war a yaru ci tegginu sharia loo xam ne du sa domaine xarañoo ci nga màndu ci waaye loo xam wax loo xamul wax ngir bëgg siiw wala buzz loolu moo leen di dugal ci musiba Cheikh Tidiane musul wax ni salaatul fatihi ci alquran la bokk maanaam ci alquran la jóge musul wax ni yàlla ma wax ci alquran ne ma jullil ci yonantu bi ci salaatul fatihi waaye nag baatu salaatul fatihi yépp ay baat lañ yoo xam ne dañ ko def iqtibaas jëlee ko ci alquran karim bismillah boo xoolee allahumma rot na ci waxu borom bi subhanahu wa taala bi muy wax subhana bu loolu weesoo salaatul fatihi li ma ughliq salaatu la boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci salaatu boo xam ne imaamu ali karramallahu wajha moom moo ko sosoon te loolu mi ngi ne wattaaral ci téere sunna yi xam naa nag duñ leen yóbbu ba ngeen yegg si ndax day yomb dañ leen di junj rek ngeen dem gëstu ji ko ndax xam ngeen ni sanadu salaatul fatihi du wér la te salaamatul kindi moo ko déggee ci sayyidina aliin karramallahu wajha nettali ñu ko boo demee ci ibnu jarir tabari ci téeréem bi mu tuddee tahzibul asar numéro 352 bañ ko laajee ndax dina dagan ñu julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci beneen salaatu bu duwut salaatul ibrahimiya dafa tontu ne dina dagan kay ba pare rotal fa salaatu bi nga xam ne mooy salaatu imam aliin bi nga xam ne baatu salaatul fatihi yépp ñi ngi ci ñi nga xam ne nag dañuy jéem a contour salaatu bi ñu ngi doon jéem a dugg ci sanad beeg di wax naan dafa am inqitaa diggante salaamatul kindi ak sayyidina aliin karamallahu wajha am sax ñuy dem ba wax ni waa ji majhul la ci ñàkk xam-xam rek waaye imaamul buxaari ne leen kaay leen fii imaamul buxaari soo demee ci taarixul kabir ci ñeenteelu mujallad bi page 190 mi ngi ciy wax ni salaamatul kindi yarwi an ali salaamatul kindi dafay solo jëlee ci imaamu ali kon foofu inqitaa munu fa am niki noonu ibnu hibbaan ci siqaatami ci ñeenteelu mujallad bi page 343 mi ngi wax ni salaamatul kindi yarwi an aliyin alayhi salaam ba pare mu teg ci ne siqa la ibnu jarir moom dafa ñëw rotal salaatu bi di wan ni salaatu bi salaatu bu dagan la moo tax foofu ñu waya di ñii suñ taxawee di wax ci salaatul fatihi ñi ciy jéem a wax xam-xam sax di wax ni sanad bi ñuy wax ni ci Seydina Ali la jokk wérut
dañ leen di lemal seen wax jooju rek daal di tàbbal géej ndax imam al Buxaari ibnu Hibbaan ibnu Jarir tabari ñoom saxal nañ déggub salaamatul kindi ci ki nga xam ne moom mooy Seydina Ali te kenn dong moo ko dàq muy Abu Xaatim te ñi ñoo ko gën a dëgër ndax xam ngeen ni am na qaayida buñ jàng ci ilmul xadis mooy al musbit muqaddamun wala al musabbit muqaddamun ala naafi kon mbir mango salaatu boobu nag baatu salaatul fatihi yi ñi ngi ci dañ leen koy gëstu jiloo yéen ñi nga xam ne yéen a koy weddi buñ ñëwee rek ne leen mi ngi nii day yomb allahumma daahi lmadhuwaat wa baari ilmasmukaat ijcal sharaifa salawatika wa nawaami barakatik wa rafati naxtik ala sayidina muhammadin abdika wa rasulika alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq almualli alxaq bilxaq yaa ngi dégg muy salaatu boo xam ne qaadi Iyaad sax indi na ko ci kitaabu shifa ñu jëlee ko ci salaamatul kindi kon dem leen gëstu ji moo gën ngeen di taxaw di wax kon yow mi doon wax ni Seydina Ali mësta jàng salaatu bii di salaatul fatihi li ngay wax du dëgg beneen bi mooy njuumte gu rëy gi ngeen di juum foog ni Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dafa wax ni moo fi indi salaatul fatihi loolu njuumte la wala sax ay nar la xam ngeen ni fii la ko fekk beneen bi mooy mi ngi wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxut ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox moo ko ci jox ndigal ngir mu di ko jàng ngëneel li ci nekk yëpp moom moo ko ci jox ndax xam nañ ni salaatul fatihi qutbul bakri moom la siiwee te ci jawaahirul maani Cheikh Tidiane dafa ne innaha waradat min al ghaybi hakaza nii la rotee jóge ci xëybu foofu nag ñi xamul dara yëpp da ngay dégg ñuy wax naan yàlla ba fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee ba léegi waxaatut ak mbindeef nangam ak nangam du dëgg xam ngeen ni Cheikh Tidiane mësta woote ni yàlla daf ko yónni déedéet mësta woote nubuwa moom képp ku ko woote rek murtad nga génn nga ci lislaam waaye nag yàlla dina yenkawal jaam ana ilham moom amut alquran saxal ko wa ma kaana li basharin an yukaddimahu llahu illa waxyan aw min waraayi xijaab loolu dafa ëmb ilham maanaam yenkawal bi yàlla di yenkawal wali yëpp su fekkee da ngay weddi ne dafa am ñuñ ko jagleloon yaa ngi nax sa bopp jigéen sax yàlla wax yu na ko waaw xaynaa ila ummi Muusa te xam nañ ni wax yu boobu duut wax yu nubuwatu wala risaala waaye ilham la kon su fekkee seen xam-xam bariwul da ngeen war a wuti ji xam-xam moo gën ngeen di sos di sosal Cheikh Tidiane radiyallahu anhu kon ci tënk lii lañ bëggoon a yëkkati comme ay kàddu yoo xam ne dañ koy delloowaji duñ ko leeralalal ba mu leer kon day yomb ci moom dañ koy junj rek mu dem gëstu ji incha allah allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatihi lima uliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين maa ngi woon ci baatu salaatul fatihi yëpp dañ ko def iqtibaas ci alquranul karim bi ci njëkk muy allahumma ñu ngi ko abbee ci waxu borom bi tabaraka wa taala bi muy wax ni subhanaka allahumma ci suratu yunus
fa lañ ko abbe ñu jël ci allahumma salli ala ñu abbee ko ci inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima baatu sayidina ñu jëlee ko ci li yàlla di wax ci yonent yàlla yaxya muy ci suratu ali imran sayidan wa xasuuran yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñépp xam ni mooy sayidul xalq mu waxal boppam ne ana sayidu waladi aadam wala faxr man maay sangi doomu aadama yi ci lu dut puukarew mu am nag benn riwaaya boo xam ne sanad bu daif la ñoom ñu ci ngoy muy yenn ci saxaaba yi wax ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen woo ba ñëw mu ne leen laatu sayiduni fa inna allaha huwa sayid sanad bu daif la boo xam ne kenn mënu cee sukkandiku te rot na ci lu wér ci sunanu nisaa yi ku ñuy wax sahl ibnu xunayf wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa sayidi niki noonu abi hurayrata radiallahu anhu daana wax sayidna alxasan ibnu ali yaa sayidi niki noonu salaatu ala nabi bi nga xam ne abdullah ibnu mas'ud moo ko créé ci sanad bu wér allahumma salli ala sayyidil mursalin allahumma salli ala sayyidil mursalin baatu muhammad rot na ci alquran muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci suratul fatih الفاتح لما أغلق لطنا القرآن إنا فتحنا لك فتحا مبينا رتاتنا قد جاءكم رسلنا يبين لكم على فترة من الرسل kon gis nga ay yëpp maanaam baati yëpp lu ñu àbb la ci alquran wal xaatimi lima sabaq mi ngi jugee ci walakin rasulallah wa xaatama nabiyin nasiril xaq bil xaq mi ngi jugee ci in tansurullaha yansurukum mi ngi jugee wa ma tawfiqi illa billah mi ngi jugee wa bil xaqi anzalnahu wa bil xaqi nazal والهادي إلى صراطك المستقيم وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم وعلى آله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجز أهل البيت ويطهركم تطهيرا حق قدره وما قدر الله حق قدره لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون أيوة يبلو الله تكتلي ومقداره وكل شيء عنده بمقدار العظيم وإنك لعلى خلق عظيم kon gis nga salaatul fatihi baat par baat mun nañ ko génnee ci alquranul karim waaye nag kenn du wax ni alquran la kenn du wax ni alquran la waaye mun nañ ko génnee ci alquranul karim loolu nag li koy dëggal mooy iqtibaas luñ nangu la ci xam-xam niki noonu dina dagan ñu def iqtibaas ci kalaamullah waaye nag min geyri ixtisaas bil quran tawraat maanaam yemul rek ci alquran boo demee ci tawraat ba ñuy melale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax walan aqbidahu xatta uqima bihi almillati alawja wa aftahu bihi ayunan amya wa aadanan summan wa quluban gulfa xatta yaqulu la ilaha illa allah loolu nag mooy kalaamullah alquran maanaam lii nii ñuy wax salaatul fatihi kenn du la wax ni noonu la maanaam salaatul fatihi dafa wàcc ci biir alquran déedéet waaye baati yëpp mën nañ ko abbee ci alquranul karim kon loolu benn la bu loolu weesoo salaatul fatihi salaatu la boo xam ne ñu ngi ko
jëlee ci salaatu imaamu ali karamallahu wajha loolu dinaa ci ñëw. mbokk yi maa ngi jégalu am na bunt bu ma bëgg a leeral sax fàtte woon naa ko mooy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo tënk nañu jullee leen ci man nii déedéet. alquran daf ñoo booyal alquran dafa ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi julli leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam façon boo ko mënee nga koy defee siira boo ko defee wér na fekk baat yi amul baatu kufru wala baatu shirku façon boo ko defee wér na. ñoom ñii di jéem a diingat salaatul fatihi li maa uliq ñaata salaatu lañ fi créé kenn daa xam num toll. ñoom ngay dégg ñuy wax ni wa sallallahu ala muhammadin sayyidil mursalin entre ñoom ngay dégg ñuy wax wa sallallahu ala sayyidina muhammadin sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa sallama tasliman kasira loolu fan la ko yonantu ma sa waxee amut. ñoom ngay dégg ñuy wax ne allahuma salli ala abdika wa rasulika muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alhudati almuhtadin wa sallama tasliman kasira mi ngi koy dégg ñu koy wax. ñoom ngay dégg ñuy wax xeetu salaatu bu ne alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalawatu tayibat ala sayyidil mursalin wa ashabihi alghurri almayamin yooyu yëpp danga koy dégg. wasalaatu wasalaamu ala rasulina muhammad danga koy dégg. yii yëpp ñoom ñu di ko créer ba pare bëgg a dàq salaatu boo xam ne amul benn baatu kufru amul benn baatu shirku te moo gën yii yëpp ciw tëggin loolu yabaate la yab nit ñi la ak yenu luñ attanut ni ma ko waxee woon rek kamasalil ximaar yaxmilu asfara ay mbaam yu ñu sëf téere yi duñ ci mës a jëriñu dina leen diisal lool ba ñuy déliré nag loolu dong moom moo leen jàpp. kon mbokk yi mooy leen ci seen salaatul fatihi li maa uliq ngeen jaamoo ko yàlla képp ku leen wax ni salaatul fatihi duñ ci jaamoo yàlla kooku ak njullitam dañ koy seetaat kooku da leen di tere julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàlla daf leen digal ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ne ko nan la ñuy jullee ci yow mu jàng salaatul ibrahimiya waaye amul benn baat buy wone ni dafa yonent bi dafa tënk sallallahu alayhi wasallam dafa tënk nit ñi su ñuy jullee ci moom ci wenn xeet woowu rek salaatu boobu rek problème am na ci ndax siixa yim am kenn xamut num toll. kon nag ban nga ciy def ak ban nga ciy bàyyi ban moo ci wér ban moo ci wérut da ngeen di sonal nit ñi rek di fatt nit ñi te mbir mi nekkut foofu mbir mi ci xam-xam la tegu. salaatul fatihi ngeen liñ ci wax lépp dëgg la boo ko gëmee jëriñu ci boo ko gëmu toroxee ci. assalaamu aleykum wa rahmatullah.